waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di jaare bu baax di leen màggal di leen jox seen wàccuwaay di ñaan sama kàddu gi fekk leen ci jàmm ak salaam. ñoo ngi xam-xam boo xam ne buy joxe xam-xam buy ubbi nit quoi naafile la te ñëpp xam nañ ne rabbi zidni ilman xam nañ li muy tekki boo jaaree fii suñu borom si boppam moom moo lay jagleel ay mbiram moo lay jox sax tur bi nga xam ne moom ngay zikkar waaw man lépp lu ma am maa ngi ko amee ci rabbi zidni ilman yàlla bi ma tiim xam na lool waaw te lu may waxantu nag lépp lu ma am fii xam-xam yonente bi ba mu rañaane xam-xam rek la wax waxul leneen ñaanul xaalis ñaanul alal ñaanul dara yokkal sama xam-xam la wax te xam-xam boobu la amee lépp ba pare rek yàlla nag di ko jox ay siru yoo xam ne ay siru xam-xam ay jékki-jékki rek diw liggéeyal nangam defal nangam boo bëggee nangam defal nangam léegi dafa ànd ak dafa ànd ak naafi la léegi boo defee benn ñeenti rakk lay doon Fatiha benn yoon rabbi zidni ilman 102 deuxième rakk Fatiha benn yoon rabbi zidni ilman 103 nga sëlmal bu dee guddi da ngay ñaari rakk jaar troisième rakk Fatiha benn yoon rabbi zidni ilman 104 Fatiha ñeenteel bi Fatiha benn yoon rabbi zidni ilman 105 soo ko calculé da lay jox 414 jàpp rabbi zidni ilman jàpp allahu nuur muhammad boo sëlmalee ba pare tur bi xam naa moom miin ngeen tur bi def gis la amul sax ma ne tur bi def gis la amul làmbatu te li may wax lu wóor la nee naa lépp lu may joxe fii du ay làmbatu man li may joxe lu ñuy jarbu la ba gaa yi gis ci njëriñ ku nekk nag ak sa tolluwaay boo paree nga zikkal xul huwa ahadun samay kanafu nga def ko 414 dégg nga boo paree nga teg ci salaatu bu la neex na nga def sallallahu ala muhammad 414 wala salaatul ummi soo paree nga tëjee ko yaa rahman 1000 nga ñaan sa aajo boo ko dawalee semaine lu leer ba leer di nga am résultat luñ la wax def naa leer na di nga am xam-xam ba pare da ngay am kashfu pare da ngay am lumière ba pare yàlla dalay xamal ay turam man ci lii rek laa jaar lii kese parce que lii nuqtatul ixlaas la fu mu génne laa bëgg ñu xam soo bindee xul wallaahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad ba mu jeex léegi araf boo jël doo ko jëlaat dégg nga da lay jox 13 lettres boo xoolee 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 waaw 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 kon dafa delluwaat ci ahad moo tax ñu koy liggéey xul wa ahadun samay kanafu 414 lii rek tur bi kese rek kese rek boo si toogoon di ko liggéey rek yàlla dina la xamal lu bëri boo bëggoon xam dara nii boo bëggoon xam dara liggéey lii 414 kese laa wax de nga laaj suñu borom li nga bëgg nga ëffraay sa kanam nga xool waaw dégg nga ma jaaraat ci dañ ne lii dafa bokk ci tarbiyu rabbi zidni ilman ak xul wax nu samay kanafu da ngay julli ñeenti rakka bu ne benn fatiha la rabbi zidni ilman 102 deuxième rakka rabbi zidni ilman 103 troisième bi rabbi zidni ilman 104 quatrième rakka rabbi zidni fatiha benn rabbi zidni ilman 105 bu boobaa boo leen calculé da lay jox 414 boo sëlmalee nga liggéey xul huwa ahadun samay kanafu 414 bu la neex nga def sallallahu ala muhammad 414 wala salaatul ummi boo mën soo paree nga tëjee ko yaa rahman 1000 boo ko defee semaine di nga ma woo téléphone waaw bu la neexee waaw bu la neexee lu leer sax du ay làmbatu léegi ñu dem nag si sama waa ji nga xam ne kii moom
kii sama waay la, sama xarit la, sama lépp la. kii sama waay la da nekk sama xarit nag ah léegi dañ ne bu dee da nga am cat wala tëju wala rab wala seytaane ak lu lay yàqal dañ ne da ngay bind ahamu saako ala ko yesun nga bind ko 70 kese. poudre fetal lay àndal nga def ko saafara wallaay boo ko sangoo wala jigéen nga defal ko téere jël poudre fetal def ko ci téere bi jox ko mu takk kooku mucc na. wala poudre fetal rek da nga koy sangoo juróom-ñaari fan ba pare bu la nga bind ko téere def ci poudre fetal bi takk ko def ko téere quoi boo ci poudre fetal jox ko mu takk am nga kaaraange ci lu wér sax boo wéddi doo def dara sangool juróom-ñaari fan jeex na. beneen bi nga bind téere takk. jigéen buy daanu rab nii wallaay fexeel nga jox ko lii mu takk nga jox ko mu sangu mu takk rek jeex na pare na ci. day am kaaraange yàlla dina ko aar ci barke ismu jalal. def naa loolu la ñu indi woon ah comme képp ku ko jëfandikoo rek yàlla na si yàlla def barke waaw. bii nag dinaa si ñëw jàngale spécial parce que am na nu ñu koy jàngalee ci biir barhut bokk ci de dégg parce que kii dañ koy ràbbanteeg barhut gis nga waaw day ràbbanteeg barhut bii bokk ci de xarit damay jàngale lii rek après waaw baax na posal dama ne bii après dinaa si ñëw jàngale spécial tur bi waaw bii waxuma la lii de tur bi kese rek boo ci toogee billahi wallahi taalaahi doo dem ci benn sëriñ mu jox la sirru moom ci boppam moom moo lay jàngal moom ci boppam moo lay jàngal laa wax dara gënu koo gaaw ci faj. gis nga saadam bii saat bii nii dara gënu koo gaaw ci nopp nga bëgg jigéen ak lu mu dëgër laa wax bii loolu après la lépp loo soxla laa la wax de yaatalal saat bi laa la wax de bii nga yaatal ko def ci li nga bëgg takkal mbaa nga sëf mbaa nga jox mu sangu. dinaa joxe nag benn secret boo bëggee jàpp tubaab ak ku munti doon saat bi ngay bind benn yoon lii rek de nga yaatal saat bi def fa ñoom ñaar nga jënd ganaar nga lem téere bi dugal ko ci gémmiñu ganaar bi téeg mu def bopp bi rek nga ci soxla léeg-léeg moom mën nga ko dem joxe nga gas ba mu xóot nga suul sëf après nga liggéey xul waxadu samay kanafu ci li nga fa dugal adat bi nga fa dugal léegi li nga soxla nga liggéey ko bu àndalee dogal yàlla balaa semaine wala ñetti fan nga am résultat waaw parce que ba ma koy joxe secret bi ba ma koy joxe man jële moon intention pour lool de mais ku ko def moom ma woo téléphone defal na ma 20 audio si njëriñu lii kese laa la wax de kese amoon na yu mu doon def de mais yooyu daf ko jël teg ne léegi yii rek lay def benn yoon rek la koy bind yaatal sàdd bi
bu dee ñaar ñu bëggante la wala ñu am problème wala nga bëgg tubaab boo xam ne def nangam wala nangam loo soxla rek saag bi ngay yaatal def fa ñoom ñaar seen tur sëf ko def fa li nga bëgg mais ba boobaa nag da nga ciy def kii da nga ciy dugal 414 nga boole ko ci waaw très bien nga def ko boo paree nag nga jënd ganaar benn kese voilà junne ba boo calculé rek nga dugal ko ci biir dégg nga boo paree nag nga jënd ganaar ubbi ganaaru gaynde bi da ngay dugal rek rendi bopp bi rek nga soxla nga gas ba mu xóot suul sëf bu mu dëgër nag soo paree nag nga liggéey tal sam bi arab bi nga fa dugal waaw mais da nga koy def ñetti yoon boo defee benn ñaan defat benn ñaan sabatu bi la jeex na boo soxlaa xaalis defal nga def li nga waaw ah yow looy jëlee kii walaay nit tubaab laa la wax de boo ma soxlaa tubaab laa wax de walaay demal fi li nga bëgg kaay ma jox la nag benn secret allo secret bi ma lay jox gars yu bëri xam lu tax lan moo tax ñuy juum affaire bi du jàpp parce que arabe lañ koy bind te arabe bi ak ni ñuy waxee turu tubaab bi du bokk parce que dafa am xayin ak xay donc da ngay juum jëlal français bi tubaab bi lu ñu koy woowee jël boobu ngay jël nga dugal ko am résultat bii dama lay wax nii wuy ma li ma lay wax nii bii nii bii moom saa waay bii moom xaw nañ ci rey tubaab bi waa ji dégg ma ne la waa ji moo ma jox secret bi man jànguma waa ji ci boppam defal na ko ay tubaab ñaari tubaab mu régler problème bi waaw day boole ci lépp lay dox daal boo soxlaa xaalis defal jeex na calculer dugal sëf client arabe ok day jàpp kay jàpp de waaye nag tubaab moom